عني جزاك رب أداك فوق مناك يوم الجزاء جزاك. salaamaaleykum sama gaay Cheikh naa leen pegg naa leen comme ni ma ko waxee rek gis ngeen depuis démb dañoo am gan bu mag fii ci Espagne mu nekk gan boo xamante ne ni gan bu mat place am la mu nekk gan boo xamante ne ni ku wax Mame Fallou Mbacké wax ki nga xamante ne ni mooy Serigne Abo bu Serigne Fallou moom la ñu taral tey muy taw Mame Fallou mais aussi nekk xalifa ki nga xamante ne ni moom mooy Mame Fallou Serigne Abo moom la ñu taral Espagne depuis démb gis ngeen image yi mu leen jotoon woon démb tey ñu ngi nii ci li nga xamante ne mooy bésu tertu bi tey mbokku taalibe yi murit yi képp koo xamante ne ni askan murit nga rek rawatina nga doon jullit rek tey ñu ngi lay xaar ci li nga xamante ne ni moom mooy siyaar ndax sëñ Abo ku ko wax rek wax kankam sëñ Abo ku ko wax ndaana sëñ Abo ku ko wax koo xamante ni mat sëkk ci place bi nga xamante ne ni dem si yàlla si bàyyam di Mame Fallou yal na yàlla yokk leeram bàyyam di ko boobu léegi moom muy wéyal liggéey boobu ñu ngi nii ci entrée bi dañuy jël mbokku taalibe yi ñu wax ñu seen impression wax ñu seen xalaat ci bés bi ak la moo waral seen teewaay ak lan la ñu gisee li nga xamante ni mooy ñëw sëñ bi fii ci Espagne Baye Fallou yaa ngi en direct mu nekk bés bu rëy tey mu nekk bés boo xamante ne tey bésu ndam la ndax bu ñu remonté ci histoire dañuy wax taarix Maam Touba amul lu mu defal ci at kon tey bu ñu toogee ba ne ay sëtam tànk boobu nga xamante ne seen maam mission boobu bi ñu ko doon dox tey ay sëtam ñu ngi koy doxal fii ci bitim réew ci xolu fi nga xamante ne nii moom mooy réewum nit ku weex tey damay yaakaar ne loolu ndamu murit la waaye ndamu islam la tey lan la mën a wax nit ñi ci bés bi nga xamante ni mooy ñëw sëñ Abo moom sëñ Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعوذ بك وشرك من الشيطان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di siyaare mbokk taalibe yi mbokk jullit yi te ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin ñaanal ki nga xam ne tey moo tax mbooloo mi ñëpp dañu ñu nit ku weex ak nit ku ñuul tey wax sëñ Abo Baraka sëñ Fallou Mbacké bu Serigne Touba tey Espagne ñëpp am gan ñu naan Europe ñëpp am gan fii si Touba émission ñëpp am gan ñu dal tedd waax di ko ñaanal yàlla fi yàgg ñëw yàgg ñu fee fekk ànd ak suñuy jëwriñ sëñ Dame Xariloo ñu jëwriñ boo ko tuddee rek tudd na ñëpp ki nga xam ne moom laa fekk sama wet sama nijoor nii ñu koy wax sëñ Fallou Gueye muy Sadex nekk fii jiite ñu war ñu yoon ñu tette ñu yaatal ñu loolu tamit ñu ne sama ginnaaw kon boobu ñu ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiix gan yi nga xam ne moo fi ñëw ñu wax ahlan wa sahlan dalal ko si jàmm ak salaam ñu ñaanal ñu si jàmm yëpp waaye bu fi ndaale aajo yàlla na ko yàlla faj sant sama suñu rakk yi nga xam ne mooy sëñ Lamine Thiam nga xam ne lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngal si yoonu murid yoonu l'islam Europe fépp bu xamul dégg nga ko ñaan yàlla na fi yàgg ñëw yàgg ñu ko fay fekk mu tombeek tey le 27 juillet 2025 di dalal di siyaare Serigne Abo Mbacké Falilou waaw yàlla nañu yàlla defal tawfeex kon donc ñu jox suñu kàddu suñu jëwriñ sëñ Fallou Gueye moom it mu am lu ci sànni ñu sant bu baax am loo ci kàddu ci lu sànni ci lu gaaw waaw jërë ngeen jëf xanaa moom di santaat yàlla rek santaat yàlla di jël ci rek sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg si lool amiin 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 yàlla sëñ Abo mu yàlla fi yàgg amiin yàlla fi yàgg wax ne lii moom maanaam ñun dañoo war a sant yàlla bu baax parce que maanaam li ñu am kenn amoo ko mu tombeek parce que maanaam may tàmbale mooy wane sëñ Touba li sëñ Fall li sëñ Abo wane maam Cheikh Ibra Fall li maam Modou Sa Fall soxna yam rek maanaam soxna maam say li sëñ Abo kon paaka ñaari soor la li ñu am lu ko neex lay taggee kon nag buñ ko bëggalee dinañ bëgg di profité nag di sant bu baax a baax daayira Mistaawu Sara ci jiital sëñ Dame Xariloo moom nga xamante ni moo jiite liggéey bi te nangul mukk mu laal suuf parce que boo gisee lii am dafa am lu ko waral li ko waral nag mooy daayira bi dañ cee feeñ bu baax a baax kon ñu ngi ñaanalaat waa daayira ñu ngi leen jaajëfal di leen gërëmal di ñaanal nag mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk sanante ñoom ñoom mi nga xamante ni fu ñu leen ñu yëkkatee ñu tug fu ñu leen nee bàyyi leen ñu bàyyi te loolu lan lu sëñ Tuubaa rek moo ñu ko may parce que kenn moomul kenn mais ak taalibe bi dong lañu gis ñun moo tax di profité nag di jaar suñu trésorier moo sa boog suñu wet ak sëñ Mouhamadou Sey
di ko ziar bu baax a baax wax ne daal ñun tey jii am nañu mbégte am nañu mbégte lu rëy moo xamante ne xamuñ sax fu mu toll waaw di professeur di wax ne lii moom xam naa du hasard parce que saa yu ñu jëlee kàddu balaa ñuy tàllal rek jëw nañ ci Tamxarit Lo ñu jox trésorier mu sànni ñaari kàddu la tànk di tàllal waaw lii moom xam naa du hasard kon dañ koy teeru kattandu ko waaw nga xam ne moom mooy jëw ñu daay rek ñu ngi noonu moom mooy jëw ñu taay moom lañu tàllal nii waaw jëw ñu taay Tamxarit Lo moom lañu tàllal nii waaw xaaral waaw lii moom du hasard ñu sant ci saa yu ma jëlee kàddu ñaari ñu wax rek jëwriñ ñu ngi lay siyaar for nii la woon kon nag ñu ngi dalal suñu xarit suñu jëwriñ Saawu Sala sëñ Tamxarit Lo di ko jox kàddu waaw di préto nag di ko wax ne di wane daal suñu mbégte waaw première safar waaw macha allah asalaamaaleykum. Père ñu ngi lay nuyu ñu ngi leen di fay. ñu ngi lay siyaar bu baax a baax waaw ñu ngi koy delloo. Père bi moom boo paree nag ma koy jox waaw yow loo bëgg rek. waaw mi ngi noonu suba kay comme ni ma leen ko waxee kan bu mag la ñu wax mu nekk ndamu islam waaye bu nekk ndamu yoonu mu moo waxal délégation bi yëpp ngeen gis ki ngeen gis ni mooy jëwriñ daanaka lépp loo xamante ne ni moo aju ci wàllum taay rek daanaka ci loxoom la def jëwriñ tey ñoo gisee ñëwul sëñ Abo fii ci Espagne ak lan ngay dénk donc mbokk taal bi waaw ni ma gisee ñëwu sëriñ bi mooy sunu tawfeex la ñun waa Touba yi ndax kenn wérantu ne tey jii mooy première safar te lépp yoonu murit lépp xewali murit sëñ Tuubaa yi mu ngi nekk ci weeru safar ci fukki fan yi ak juróom-ñett ba tax sëñ bi wax ne sababu xaybati an Allah arada an jaa wan akoona saakiran li xawmi wan akoona xaadiman fi daw Maam Musaa Ka wax ne bu du woon ak dem gi walaf nasaraanu te kon bi léegi ñëpp dem niiraan kon weeru safar mooy sunu weer bu teroo rek murid yëpp ay bëgg ñun nag sunu bisu tey bii ànd ak safar bu saf-saf ak ay ngëneel ndax première safar bu ànd ak siyaare sëñ Abo ibnu Cheikh Ahmadou Fadal ibnu Xaadim Rasul loolu moom taxis la kon li ma gis daal tey ak li ma yëg mooy am nañ tawfeex yàlla rek lañ def ak xam ne daal leen am ñun rek ñoo ko am ci Espagne yëpp. waaw taalibe yi gis ngeen ko noonu taalibe yi jóg ci yow jóge fu ne ñëw siyaar si ki nga xamante moom mooy sëñ Abo bu Mame Fallou ku wax sëñ Fallou rek wax sëñ Abo bi nga xamante ne moom mooy taw sëñ Fallou nekk actuellement xalif bi nga xamante ni moom mooy xalifu sëñ Touba dañu delluwaat ci biir ñu xool kuréel bi fu mu nekk nii xasida yëngu ci biir gars yi fu mu nekk xam naa ne seen yaram fu mu nekk nii tàmbali naa tàng xam ngeen murit moom fu ñu waxee murit rek wax li nga xamante ne moom mooy Pastef ak bëgg-bëgg bi nga xamante ne ni bëgg nañ ko li nga xamante ne moom mooy yoonu murit tey ànd ca Pastef bu mat sëkk lépp rek ci liggéey la diina islam waaye it liggéey li nga xamante ne ni moom mooy wéyal liggéeyu la
من تعالى عن سورة